salaam la famille j'espère que ni si jàmm baax a baax Ibrahima Ndiaye lim tàmbali ndax dina ko continuer parce que ay sentiment la jël di ko sànni jamono ji ngir xool bëgg-bëggu xaritam te ku xam sentiment yi nekk ci mbëggeel xam ne dafa doon na xëy si ne dafa dis trop te dafa bari doole moo tax jamono ji Ibrahima Ndiaye mi ngi tàmbali dara ba ñëpp di kontaan ci moom mais ndax dina ko continuer ndax dina assumer ay responsabilité am ci lii di xew nii ba ëllëg ko xolam naree poussé ci mu def yenn mbir yi mu taxaw rikkale waat téyewaat boppam xam ne waru koo def parce que moo jaayante woon jël xaritam teg ko ci place bi nga xam ne si mooy place bu bonheur ak bëgteeg bànneex parce que ku gis ki nga xam ne si moo di Alboury xam ne jamono ji dina bëgteeg bànneex Ibrahima Ndiaye pare pour jàppale ko ci loolu tax mu jël ki nga xam ne si ne mooy yàgg bëgg di ko waxtaanee ak Alboury toujours au lieu que mu tegal Alboury dëgg gi xam na ko kii laa doon bëgg moo yor samay 30 millions mais mu jël lépp fa seen teg tànkam ngir jàppale Alboury ngir bañ a yeewaat ngir nelaw ci biir xolu Alboury muy naqar yi nga xam ne jigéen dundaloo na ko doon na acte bu nice nag doon na acte bu am solo bëgg naa sax ku ci kontaan nga mën ma ay kër rouge ci commentaire yi mais ndax dina ko continuer loolu mooy wax ji dëgg daal action bi fa mu nekk mooy ca kanam a kanam mbaa du moo nar a kër ya problème bi nar a dox ci diggante kii di Sirifa ak kii di Alboury loolu daal doon na lu doy waar la ñu war a bàyyi xel mais gis ngeen ki nga xel si moo di Mame Balla jamono ji mi ngi teg boppam loo xam ne si ne yoonam nekku ci waru cee doon capable waru ci doon criminel parce que yow tàngoo fa juddoo dangaa xëy juddu kon dafa am loo xam ne si ne bu xewee ci sa dund wuroo taxaw di jooy guddeeg bëccëg bëgg def sa bopp nit ku bon parce que da ngeen dégg ci biir waxam mu jël boppam mel ne moo gën a yëg ci xarnu bi te demeewul noonu yow yaa ñeneen ñi yéen a yem noo leen juddoo ci benn côté muy lan kenn tànnul fan ngay juddoo dangaa xëy rek yàlla wàcce la ak say waajur ngay ànd ak ñoom amaana ñu ne la juddu nga ci lu dagan nga gëm ko amaana ñu ne la juddu woo ci lu dagan nga jël ko def ko problème mën nañ ne la juddu nga ci lu dagan sax te juddu woo ci lu dagan ndax am na say yoo xam ne fi ne seen waajur ñaaw lañ dëkk moo tax tey jii buñ ne laa yow ci nii nga juddoo wurta doon la xam ne mooy doon luy yàq sa àdduna wur koo doon parce que yow tàmmoo fi nga juddoo yàlla saa borom moo xool doom ji ne mu jaar la ko fa ko soob li tax yàlla def ko moo ko xam ab jaam nga da ngaa war a nangu dogal continuer concentré wu ci sa yoon mais bis boo jëlee loolu noonu bëgg koo def problème àdduna di yuuxoo ko jooy foo jëm di ko xoolee sa bopp rek dèjà yow yaay manqué sa bopp yaay tutal sa bopp même boo ko nit ñi day xoolee yow amal fulla ak fayda ju toll ne téye si dignité garder sa caractère ba kenn bu mu la yab ku la wax benn nga wax ko fukk xamal ko carrément que ni du yaa tànn fi nga juddoo du maa tànn fi nga juddoo bu doon yaa tànn fi nga juddoo amaana man ngaa bañ a tànn say parents mais ne comme que tànnu ma respecté say parents respecté ma respecté la loolu la adduna di doxee mais bu nangu mukk benn problème rek ñëw bëgg a toog si digg bopp bi ndax problème boo gis am na solution yi nag yow yaa koy xool xam fan nga ko war a jaar ak naka nga ko war a réglé rek daal di dugg say problème daal di jàll ci leneen mais jamono ji nag gis ngeen ne yàlla miin ak kee xëy si ne moo di yaayam gis nga ne yaayam jamono ji mi ngi koy jéem a convaincre kañ li mu doon xëcc lépp pour yow la mais en réalité bu ne xoolee yaayam li taxoon moom xeex dëgg-dëgg adduna rek moo taxoon mu doon xeex jamono ji nag dafa commencé foyu borom gis nga natt baa ngi commencé tourné ci kawam ndax bis bu ñàkkee lii di immeuble bi nga xam ne ci la defoon addunaam déjà commencé naa gis jëf ji ñaaw ji mu defoon ki nga xam ne moo di laalaake commencé naa fayeeku ndànk-ndànk parce que moom lépp ci àddunaam immeuble bi la woon immeuble bi moo ko daan dundal moo daan defar ay soxlaam moo tax ñu koy tudd fu ne ngir immeuble bu mag bi nga xam ne moom mooy borom kon jamono ji su ko percé rek déjà perte na li gën a rëy ci moom moo tax képp ko tooñal laalaake jamono ji di nga fayeeku ndànk-ndànk rawatina waa dëkk bi nga xam ne si ni dañ ko doon tuumaal wax ju ñaaw jàpp ne laalaake du mës a ñëwaat ci kaw suuf mais nag li ci doy waar mooy laalaake dafa ñëw xamaale seeni mbóot te ñoom yëguñu ne laalaake xam na seeni mbóot parce que fa mu nekkoon dara ump ko woon ci dëkk bi nga xam ne si ne moo di xos parce que ñam nekkaloon ñoo ko daan jàppale di ko sol xam-xam di ko xamal jëf yu ñaaw yi nga xam ne si ne waa dëkk bi ñoo ngi koy jëf moo tax képp ku téyul rek laalaake dina xaawi sutura ba ci na la kàmm moo tax jamono ji moom waa dëkk bi yëpp bay boo ñu koy laale bant bu gudd si noo du ci génn yaay te foofu laa yemale vidéo bi dinañ ci daje ci beneen vidéo insha allah bu defee ba seen maa ngi invité ak abonné tagal like vidéo bu baax a baax mais bu def fàttali ne kër yi Ibrahima Ndiaye képp ku gis ne jamono ji daal lim def moom acte gentleman la jox ma kër rouge yi ko rebal ci commentaire yi yaa ngeen jëf beneen insha allah